ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. tey dañu ñëw ci beneen étape bu processus élection wu tabum député ñu war a amal Sénégal ak sax ñi nekk ci diaspora bi bésu dimanche 31 juillet 2022. vidéo boo xam ni ñaari pàcc lay doon. première partie bi dañuy taxaw d'abord ci solo su vote bi xamal doomi aadama ñuy suivre te woyofal élection législative yi ne suñu avenir moo nekk en jeu. dañoo am tey possibilité balaa ñu yegg 2024 mbooleem loi yu bon yi ñu fi voté moo xam ci wàllum suñu pétrole ak gaz moo xam ci mbiru jikko yi moo xam ni ñuy séddale xaalis Sénégal dimanche 31 juillet bii di ñëw dañoo am chance su tabb ñoo xamante ni ñoo koy ceytu te du président moo leen di jox ndogal député askan bi la ñuy doon maanaam dañoo am occasion récupérer suñu réew laata 2024 di ñëw te coow du jip ba lu tàkk lu dul dem récupérer sa carte électeur denc ko fu wóor xëy dimanche fajar teel a dem voté ci jàmm ak salaam wàllu vote boobu sax mooy doon suñu deuxième partie ndax am na ñu voté woon ci élection locale yi ñu weesu yaakaar ni même façon vote boobu noonu la ñuy defaat dimanche 31 juillet 2022 maanaam tànn fii wëlbati ko tànnat fee du demee noonu bi yoon daan ci nday leeral indi également ay précision ci kaw intercoalition Yewwi Askan Wi Wallu ndax ci suñu ñaari dernière vidéo yi ñu bari ñoo ngi ñuy laaj ban liste moo ci valable selon ñoom fi ñu dëkk loolu aussi daan ci taxaw pour moytuloo ñi nga xamante ni mën nañoo dem xëy vote ji alors que seeni voix du am benn njariñ ndax tànnuñ liste bañ waroon tànn. importance élection législative yi di ñëw mooy à partir du dimanche 31 juillet 2022 yow mi ñuy seetaan di nga am sañ-sañu xañ gouvernement bi bañ a jël xaalis Sénégal di ko pasar pasare ju amul benn solo ndax li ñu yàgg miin mooy nguur gi mooy jël suñu xaalis ne milliards yi fii ak fii lañ koy dugal yebal ministre mi assemblée nationale assemblée boobee nangul leen ko parce que ay député ñoo fa nekk ñoom xoolu li arrangé na Sénégalais yam déet lu gouvernement bi indi comme budget ñu gëmm seeni bët daal di koy voté. léegi nag dimanche bii di ñëw sa carte may na la nga jëlee fi majorité mécanique Benno Bokk Yaakaar bii nga xam ni dañuy woowee seen bopp député Macky Sall pas député askan wi jëlee leen fi mooy dañuy am lu ñu naan cohabitation. cohabitation mooy lan député opposition yi ngay tànn demuñ assemblée nationale ngir xañ gouvernement bi liggéey déedéet au contraire dañuy contrôler action wu gouvernement bi par exemple. bu ñu seetee ni lii ñu jagleel wàllu wér-gi-yaram dafa tuuti lool dañuy taxaw ne du jàll xaalis bi fii ak fii lañ koy dugal ngir permettre sénégalais bu feebar mën a faju bu ñu seetee ni xaalis bi ñu dugal ci éducation bi néew na ngir assurer njàng mu baax élèves ak étudiants yi mbaa doomi daara yi nga xam ne boole wuñu leen ci système éducation bi dañuy toogaat xoolaat yi fii ñu yemale bépp ndaw yi Sénégal beneen bi gën a amati solo mooy dëkkuwaay bi. tey li Sénégalais yi di gën a jàmbat mooy inondation yoon yu baaxul ak manque d'assainissement tey am nga chance li ëpp ci xaalisu réew bi ñuy yàq ñu investir ko ci fànn yooyu noonu ngir dem beeg dikk bi environnement bi ñuy dund méngoog suñu bëgg-bëgg. te li ci gën a ci intéressant mooy bépp budget bu ñu voté xaalis bi bu ñu seetee ni jaarul fi mu waroon jaar dañuy def enquête parlementaire bu jaar yoon ku ci laala yoon rëq sa ndigg benn ministre ak DG dootul am fitu sàcc mbaa luubal ndax am na une assemblée indépendante bu lay bàyyi xel ñoo xam ni président moomu leen. beneen aspect bu gën a amati solo itam en cas de cohabitation maanaam jox opposition bi assemblée nationale mooy ku ne xam ne ni Macky Sall dafa falu def lu ñuy woowee pàccoo national ànd ceeg waa PS AFP ak parti Rewmi. jël waa parti socialiste jox leen HCCT au conseil des collectivités territoriales benn assemblée lekkukaayu xaalis te tey Aminata Mbengue Ndiaye daal di koy jiite année 2022 bii rek seen budget yóbbu nañ ko ba plus de 8 milliards 500 millions ci institution boo xam ni amul benn sénégalais bu la mën a wax njariñam. mu am aussi ci beneen wet lu ñuy woowee conseil économique social et environnemental te ñu casé fa Idrissa Seck gannaaw ba mu transhumé 2022 bii. seen budget ñu augmenté ko ba lu ëpp 7 milliards 500 millions bërëb boobu aussi di lekkukaayu xaalis bu ñuy neexalee ñi ne dañuy jàppale Macky Sall ci wàllu politique
njariñ amuñu ko ci réew mi te institution yi ñàkk njariñ yi yépp nag député majorité Benno Bokk Yaakaar yi ñoo leen di votel seen budget xaalis bi leen di jox ñu koy noosee léegi nag dimanche 31 juillet bi di ñëw buñ fi jëlee majorité mécanique bi dañuy am possibilité supprimer institution wu lekkukaay xaalis yi milliards ya fa doon dem ñu delloowaat ko ci sénégalais yi moo xam ci seen wér-gu-yaram moo xam ci seen dundin mbaa seen dëkkuwaay yi maanaam cohabitation ci gàttal mooy président bi dootul am sañ-sañu def lu ko neex ci li sénégalais yépp bokk dootul buum di buumi dootul utiliser pouvoir biñ ko dénk di ci salfaañaax ak yelleefu doomi aadama yi dootul toog pale rek bind lu ay loi yu ko neex jàllale ko assemblée nationale député mi voté ko te duñu xool ndax lii arrangé na sénégalais yi mu déet cohabitation mooy pouvoir bi dañ koy partager dañ koy séddoo diggante président ak ñun askan wi lu ñu dogal ci réew mi ñu am ci gis-gis caytu ndax dëppoo naag suñuy ngëm-ngëm ak suñu bëgg-bëgg yow mi ñuy seetaan am nga chance su tëgg Sénégal bu mel nii bésu dimanche 31 juillet 2022. vote bi nag compliqué wul boo demee ci centre ak bureau ba ngay voté xibaar yooyu noonu mi ngi ci ginnaaw sa carte d'identité biométrique CEDEAO centre ak bureau bi ngay defee tànneef carte boobee ngay présenté bu duggee ci bureau de vote bi ñu vérifier sa tur ci fichier électoral bi wax ko ci kaw ngir ñi fa teewal banqaas bi catu élection yi ak représentant wu coalition yi itam mën koo caytu buñ ci noppee nga dem ci table bi ñu rangale bulletin de vote yi jël d'abord benn enveloppe door a tànn juróom-ñetti bulletin wu coalition yi présenté wu gannaaw gi nga dugg ci isoloir bi liñ naan bañ gàcce jël benn bulletin liste coalition bi ngay votel lem ko daldi koy dugal ci enveloppe bi waaye li ñuy leeral fii mooy enveloppe bi kenn du ko kole kenn du ko taf bulletin ci des nga sànni ko ci mbalit bi nekk ci biir isoloir bi boo génnee nga jubal ci urne bi dugal sa enveloppe def nga sa devoir citoyen li ci des mooy laal sa catu baaraam ci encre indélébile bi signé fi dend ak sa tur président bureau bi dafa à voter maanaam diw kat def na tànneefam ba noppi ñu jox la sa carte nga dem. benn mbir nag am na ci vote bi mooy bari nañu ànd ak Yewwi Askan Wi Wallu Sénégal te xamuñ jouru tànneef bi kan ci ñaari coalition yi la ñuy voteel ñi ñu ko laaj fan yi bari na lool ba tax nañu bëgg ci nay leeral liñ ciy préciser mooy ñaari liste yi muy Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal pour boole seeni doole ci goxe goxaat yi maanaam seeni voix bañ a tasaaroo ndax élection yi raw gàddu la dañoo def li ñuy wooye intercoalition maanaam dëkk boo jël ci Sénégal Yewwi Askan Wi ak Wallu dañoo déggoo boole seeni candidat ci benn liste soit ci couleur Yewwi Askan Wi soit ci couleur Wallu Sénégal. par exemple département bu Dakar moo xam nga dëkk Mermoz Sacré-Cœur Ngor Ouakam Yoff Dakar Plateau Fann Point E Amitié Gueule Tapée Fass Colobane Médina Biscuiterie Dieuppeul Derklé Grand Dakar Hann Bel-Air HLM Sicap Liberté Cambérène Grand Yoff Parcelles Assainies ak Patte d'Oie fii pour ñaan ak Abdoulaye Wade waa Wallu Sénégal présenté wuñ fi liste seen candidat yi dañ leen dugal ci liste waa Yewwi Askan Wi boo waroon votel Wallu Sénégal te dëkk ci gox yi ñu leen limal Yewwi Askan Wi ngay votel boo tànnee Wallu Sénégal sa vote du am benn njariñ dafay nul. département bu Pikine par exemple ñi dëkk Dalifort Djiddah Thiaroye Kaw Guinaw Rail Nord Guinaw Rail Sud Pikine Est Pikine Ouest ak Pikine Nord jëm Tivaouane Diacksao Mbao Diamaguène Sicap Mbao Thiaroye-sur-Mer ak Thiaroye Gare fii électeurs yu Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal yépp bulletin Wallu bii am photo Abdoulaye Wade bi la ñuy voteel ndax dañoo boole seeni candidat ci benn liste muy bu Wallu Sénégal. département bu Guédiawaye aussi moo xam nga dëkk Golf Sud Médina Gounass Njaaréem Limamoulaye Sam Notaire ak Wakhinane Nimzatt bulletin Yewwi Askan Wi ngay voteel même boo ànd ak Wallu Sénégal ndax dañoo boole seeni candidat ci liste Yewwi Askan Wi. ñi dëkk ci département bu Kër Massar moo xam ngay voté Malika Yeumbeul Nord ak Sud Kër Massar Sud ak Nord Jaxaay Parcelles nga Yewwi Askan Wi mbaa Wallu yépp bulletin Yewwi ngay voteel
département bu Rufisque muy Rufisque Nord est ak ouest Sangalkam Bargny Sébikotane Diamniadio Niakoulrap Sendou Bambilor Tivaouane Peulh Niaga ak Yène ngay Yewwi mbaa Wallu bulletin Yewwi Askan Wi ngay voteel. nga génn Dakar dem Thiès ñi nekk ci département commune Thiès yëpp Mbour jàpp Tivaouane moo xam ngi militant Wallu Sénégal bulletin Yewwi Askan Wi la ñuy voteel. nga dem département bu Diourbel ak Mbacké moo xam waa Ndindi Ndulo Kayel Ndaam jàpp Taïf militant Yewwi Askan Wi ak waa Wallu yëpp benn bulletin la ñuy voteel muy bu Wallu Sénégal bii tam photo Maître Abdoulaye Wade ndax dañoo boole seeni candidat ci benn liste bi. département bu Bambey la ko tàmbalee Baba Garage Lambaye ba Ngoy ñoom bulletin Yewwi Askan Wi la ñuy choisir. région bu Fatick ñi nekk ci département bu Fatick Yewwi la ñuy voteel mais ñi nekk ci département Foundiougne ak Gossas Wallu Sénégal la ñuy voteel. département bu Kaolack ak mboolem commune yi moom Yewwi Askan Wi la ñuy choisir waaye Nioro jàpp Guinguinéo Wallu Sénégal la ñuy tànn. département bu Kaffrine ak Koungheul ñoom bulletin Yewwi Askan Wi la ñuy choisir Mbirkilaan ba Malem Hodar tànn liste Wallu Sénégal. Ziguinchor mboolem département ak communes yi Bignona ba Oussouye liste Yewwi Askan Wi la ñuy voteel doonte militant Wallu Sénégal nga. Sédhiou ak Goudomp Yewwi Askan Wi la ñuy tànn waa Bounkiling ñooy voteel Wallu Sénégal. Kolda ak Vélingara liste Yewwi Askan Wi la ñuy choisir comme bulletin ñi féete Médina Yoro Foulah ñooy tànn Wallu Sénégal. département bu Kédougou bulletin Yewwi Askan Wi la ñuy choisir ñoom waa Salémata ak Saraya ñooy tànn Wallu Sénégal. Tambacounda ak Goudiri Yewwi Askan Wi la ñuy tànn Bakel ak Koumpentoum ñooy jël bulletin Wallu Sénégal. département bu Matam jàpp Ranérou Ferlo ñoom liste Yewwi Askan Wi la ñuy choisir waa Kanel ñooy tànn bulletin Wallu Sénégal. Louga ak waa Linguère foofu liste Yewwi Askan Wi moo fay valable mais boo demee Kébémer ñoom Wallu Sénégal la ñuy tànn même boo dee militant wu Yewwi Askan Wi. Saint-Louis ak Dagana bulletin Yewwi Askan Wi la ñuy tànn ñoom mais département bu Podor Wallu Sénégal moo fay dox. nga ñëw aussi ci diaspora bi sénégalais yi nekk bitim réew Afrique de l'Ouest Afrique du Nord Afrique australe Europe de l'Ouest du centre et du nord Amérique Océanie ak waa Asie Moyen-Orient ñoom bulletin Yewwi Askan Wi la ñuy choisir waa Afrique du centre ak Europe du sud ñooy tànn bulletin Wallu Sénégal. lii ay leeral la seulement pour militants ak sympathisants wu Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal yi dégg ni seen coalition yi dañoo lëkkaloo mais xamuñ nu mu demee ak jouru vote bi kan lañ ciy tànn pour seen vote mën a valable. kon taxaw bi tey loolu la woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.